sukkal jigéen boobu noonu ñoon doon sukkal jigéen ñi nekk ay góor maanaam yàlla ne ci alquran ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa maanaam yàlla jël ak jagle jox ko góor yi teg leen si kaw jigéen ñi bima faddala allahu baadahum ala baad ñoom ñu wàccee seen bopp ba niveau boobu noonu ginnaaw loolu noonu ñoo xamante ne ñoom ñoo dëkk si dëkk boobu noonu ñu leen di toroxal di leen suufeel am nañ si part de responsabilité ñoom ñi nekk si dëkk boobu nekk ay nit nekk ay jullit parce que borom subhanahu wa taala daf ne alam takun ardullahi waasiatun fatuhaajiru fiha te bu fekkee dëkk nga si benn dëkk nga gis ni dañ la fa bundu xataal dañ fa jël say àq salfaañe ko suufu yàlla ji yaatu na génnal nga dem xool foo xamante ne mun nga fa nekk dund fa sa diine si jàmm ak salaam waaw ndax ñii seen mbir bii dañ ci dëgër bopp dañ ci soxor amuñu benn yërmande si doomu aadama yi seen bopp rek moo leen tax a jóg kon nañ continuer di wax incha allah yal na yàlla saxal dëgg yal na yàlla yërëm Sénégal yal na yàlla yërëm wallaahi lu metti la non léegi mbokk yi dama bëgg rek ngeen dégluwaat kii parce que yaakaar naa dina satal gis nga kii Aïda Diallo la wala kan kii soxna xalif bi la soxna xalif bi moo mel nii dafa xeesal ba xonq nii waaw moo mel nii moo toog gaay na ràcc suuf waaw Cheikh Alpha maa ngi lay ziar bu baax Cheikh Yunus maa ngi lay ziar Cheikh Ismaïl maa ngi lay ziar soxna maa Xadi ana Baylo moom gisuñu ko tey de ñu ngi lay delloo ziar Baylo ana mu Baylo est-ce que soxna si puniw ko Baylo est-ce que soxnaam puniw ko mën na nekk de waaw man de li may njëkk rafetlu si yéen man mii di wax ak yéen salaamaaleykum man mii di wax ak yéen murit laa woon yaa ngi may dégg bu baax waaye li ma gën a neex si yéen mooy gis naa ne yéen li ngeen di wax maanaam dafa am wéeru baay bu dëgër ndax bu ñuy wax l'islam alxuraan ak sunna mooy base bi te gis naa ne yéen lépp loo leen di wax di ngeen indi dalil bu leer wut foo leen ko teg hadis bi ngeen teg ko ci chaîne bu leer mais ñeneen ci des violence agressivité nekkut ci ay téere yooyu rek la ñuy wax man mii di wax yow dëkk boobu ngeen wax fa laa dëkk fa laa jàngee bi ma jàngee alxuraan fi ma doon jàngee ba bind kaamil fa lañ ma yóbbu may jàng xam-xam mais déjà bi ma fa nekkee di jàng xam-xam rek ci laa xamee ne lii ay caaxaan kese la ay fen yuñ taxawal ba mu dëgër dara du ci dëgg màggal képp ku la bëgg a wax ne am na cëslaay ci alxuraan ak sunna waxul dëgg du farata du sunna du luñ sopp business la bu benn famille taxawal ba mu dëgër not seen yeneen moroomu famille defar leen lavage cerveau ñu gëm ko de génération à génération soo juddoo loolu lañ lay mooñaale nga màggaale ko man mii sax loolu lañ ma defoon mais grâce à li ma jot a jàng kës néew doonte awma xam-xam ak bi may nekk Touba dama daan am kaseti ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Khalil Lo daan ko déglu dafa am sama benn xarit bu sant Ndooy bu dëkk Ndooyeen bi si Mbàkke xam naa moo waxoon turam sax mën naa am ngeen xam ko mi ngi woon Égypte léegi mi ngi Arabie Saoudite ñoo bokkoon daara ñoo jàngandoo alxuraan maa ngi moom ba mokkalandoo kooku laa daan échanger di waxtaan ak moom ba léegi nii ñi ngi garder contact di kii waaw kooku daal moom moo am na lu bari loo xam ne moo kii ci man mais li si ëpp nag man li ma gam-gamle li ma jàng laay gam-gamle ak ñoom li ñuy dund masalan liñ may jàngal ci téere xam-xam yi ñu may jàngal ñoom ak ni ñuy dundeek man bokkut parce que déjà buñ nekkee yow dinañ la wan ne ñoom ñoo la gën ñoo la supérieur seen doom na dem jàngi yow sa doom na dem ci daara ji tarbiyawu ji alors que borom Tuuba moom mi ngi wax ci téere Nahju Qadaa'il Haaj que wa'lam bi annama yatafaawatuuna al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wuuteeg doomu aadama yépp ci xam-xam ak diine kese la nekk ci la ñu gënee nit
laa bintisaabihi liman xadintalaa askan kenn du ci gën kenn dèjà kon boo ma bëggee gëmloo ne ma yow gën nga ma ci askan loolu sax ma pose problème jàng naa ci alxuraan inna akramakum indallahi atqaakum loolu ku gën a ragal yàlla mooy kii fi ñuy langaamu nag mooy atiyon laaha wa atiyon rasula wa ulil amri minkum waaye man la ma leen cay tegalaat mooy fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasul ndax wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin laa ta'ata li maxluqin wa ulil amri minkum sax lu gën a wër moom mooy njiitu réew yi atta sharia waa kay voilà kon mu gën a leerati foofu waaw am na solo mbokk xam général boo xam ne moo jiite tarixa mu ne ma am ngërëmul yàlla neex na lool boo amee ngërëmul yàlla yun waaw mu ne bu amee ngërëmul yàlla yonent bi màggal la nga ci xalaat allo màggal li ma ci xalaat mooy business la business ndax li tax mu nekk business li tax mu nekk business mooy boo ko seetee ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp amul kenn koo xam ne da nga ciy gañe dara da nga ciy perte ñàkkee ci suuf ñoom ñi nga xam ne ñooy famille bi nga xam ne ñoo ko organiser ñoo ci am ay oto ceeb ñoo ci am ay oto dewlin ñoo ci am ay oto nag ñëpp ñoo ko ciy am di ci dund 1 an wala di ci dund ay at mais ñeneen ñi ci des ñëpp defaraat bi ñuy defaraat seen kër yi pentiraat bi nii jënd ay rafetaay lépp ñoom dañ ciy ñàkkee mais ñoom dañ ciy gañee màggal business la sans compter barab yi ay millions ay centaines de millions lañ fay sotti yoo xam ne année bi yëpp mën nañ see dund boo déggee ñu naan sama bis bi ma gën a fonk sama bis bi business la loolu ñëpp xam nañ ko lafti nag lenn moo fi am bu fekkee dëkk bi dafa am ay façon murid yu bari am na ñoo xam ne jànguñu ay maanaam ay comme illaa kala anaam googu nga doon wax loolu lañ ñoom da nga leen di gurgur rek di yóbbu foo leen jëmale rek ñu jëm ñoom pour ñoom duñ ay kii tekkiwuñ dara duñ am na fi ñoo xam ne jàng nañ waaye dafa am benn système bu fi nekk intégré nañ leen système bi ñoo ngi mos moo tax dañuy jéem a défendre lii même xam nañ ay caaxaan mais dañ koy défendre parce que intégré nañ leen ñi ngi mos lu fi dugg ñu mos ci seen wàll ñooñu dañuy défendre affaire yi. am na ñoo xam ne nag seen gato la ñuy protéger waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah Ibnu Muhammad kaddu yi am na leen gërëm ndax yéen waaw may ma tuuti ma tënk tuuti yéen xam nga lu ma leen sante leen gërëm. bamba rek may kii mu tënk. mooy yéen Alpha yow xam naa oustaz nangam Kébé xam naa oustaz yu bëree bëri cheikh yu bëri mais maanaam yow gis naa ne risque yi ngay jël ak ni nga assumer sa combat ba pare di recevoir yenn coups yi mais li ngay jubbanti ci nit bul ko xeeb gis nga man mii di wax ak yow nii man jàng naa tuuti mais déglu gi ma leen déglu daf may gën a réconforter ci li ma nekk ba nga xam ne nii maanaam fi ni man ni ma leen wanee ginnaaw sax mënu ma la ko wax daal. macha allah mais na yàlla dëgëral la. fii ma nekk nii di dund nii kër gi ma nekk di wax ak yow nii ay fanatique laa dëkkal moo tax ma xaw a suufeel sama kàddu ndax bañ a heurter kenn mais man wallahi alazim ni ma dëgëree ci li ma nekk mënu ma la kaa wax te yéen joué ngeen ci rôle bu bari daal gis nga ndaw si nekk ci yéen di wax nii dama koy faral di déglu mais même moom dafa may motiver daal. parce que bu ma déggee muy nettali jaar-jaaram tariixa ba nii ñaseen wird wañ ko joxoon ak léegi ni muy dundee loolu day motiver nit vraiment daal maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. waaw yàlla fay waaw macha allah jërëjëf tawfeex. Alpha maa ngi leen di jaar de. Birane Diouf ibbi sa micro. bismillah salaamaaleykum. Birane Diouf moo la fi jiitu baal Birane Diouf ñëw. yàgg naa fi lool. Birane Diouf hermano abre tu micro. alhamdulilah gars yi nit ñaa ngi yeewu quoi. Birane Diouf yaa ngi ñuy dégg. nit ñaa ngi yeewu te message baa ngi jàll. Yunus am na ku tudd Nguuda Bee soo ko munee jël mi ngi bind def sànq jël ma. Birame bu fekkee ñëwul jëlal Bamba bismillah. Bamba rek bismillah ñu ngi lay dégg. asalaamaaleykum. salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alpha ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yunus. di leen ziar bu baax. man de daanaka li ma ci wax bariwul man dama leen di ñaanal yàlla rek yàlla defal leen jàmm. te may leen xolu muñ yal na leen yàlla may xolu muñ.
da Alpha ni ma la gisee nii ngay noyyee ka rees nii dafa mel ni màggal gi juf si nii bu màggal gi gaaw jàll di nga dee de maa man heure su ma xëyee dama leen di ñaanal yàlla may leen xolub muñ amiin waay ngeen di yàlla def Serigne Touba nii wallahi kenn mënu si dara maanaam bu ci sa xol ànd da ngay xalaat expressé wu xoolal Alpha yow bu njëkk yow ni nga rafete woon waaye léegi xoolal Mbadu màggal gi daa ñëw rek kenn xàmmeetu ko ngay gañ ni xoolal Yunus moom ko kong day xalaat rek bu leen ko wàccee de baax na jërë ngeen jëf man dama leen doon ziar rek di leen ñaanal xol wuñ li ngeen wax yëpp nag dëgg la ay ñi jàll dëgg la waaye ñu ñoo bëgg rek naka bernde yi yéen ba forogo jërë ngeen jëf boo taxaw si caméra da ngay ñam de ba forogo daa woo ko dugg suba incha allah forogo seen duggaat beneen yoon live ko class burden do waji reena ko quoi ki vrai class do burden de tuba no magal moje dig magal moje be baba rek kere do problème di yaa ngi trop de yaa ngi trop magal moje Sénégalais allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Alpha maa ngi leen di nuyu di leen ziar. delloo ziar xayaakallah. xayaakallah macha allah Yunus maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu Ismaïla. ziar bokk na. Baye Omar la kàddu yi d' accord waaw kon baax na amul benn muskila sama droite na ubbi. amul benn muskila mën naa continuer. Abdoul Wadoud. waaye nag dama rafetoon quoi mais léegi dama ñaaw. waaw rek kañ. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Alpha na ngeen def. sama mbokk yi dugal na ma man asalaamaaleykum. ma am lu ma àggale ngeen bañ maa wàccee s'il vous plaît quoi. normal rek. waaw non garaaw dama une minute rek dafa am lu may jël rek. ngeen bañ maa wàcce quoi ma may kenn ki ci des wax balaa pare ma pare. waaw bismillah. léegi l'homme fort yaakaar naa moo njëkk tamit de ba tey l'homme fort bismillah. waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp. du rafetlu émission kii bi ni nga waxatee live bi macha allah lii nañ soxla quoi ñi jeunesse bi suñu alloué soriwul rek mais des fois ñu déglu si loo xamante ni nii daf ñuy day gën a dëgëre suñu gëm-gëm quoi si yàlla ndax lu ma koy faral rek loo alal neex na trop loo gis si àdduna bi neex na mais gëm yàlla non soo ko amee rek am lépp wallahi soo gëmee yàlla rek am lépp man mun naa ne bokkoon naa si gone yi gënoon a dëgg si kër àdduna billaahi mais bu ma commencé fréquenter bu may nekk Sénégal quoi bu may fréquenter Alpha la su lu bëri la ma commencé kii di dem ay xiyam surtout ay xiyam di jaayanteeg war a di jaayante ay nelaw di dem xiyam billaahi si la sama xol moo gënoon a man lu ndaw ma jooy wala lu ndaw ma mer billaahi wallaahi watallaahi dama bonoon xool tellement que mënu ma woon téye sax wax ju neex sax neexuma woon dama koy mer mais mu commencé di fréquenter Alpha la Colobane wala Pikine. bu Colobane wala Pikine. non bu Pikine. bu Pikine ok. waaw Omar Sall. oui foofu laa daan nekk di fa di dem di kii si ñoom di jàng si ñoom ñu may jàngal du ma wax lu bëri mais baat bi nan ma saxoo woon di wax naan te saa soo toogee teeret del wax ay 11 billahi mina seytaane rek di ma ko wax loolu naan ma day koy wax lu bëri quoi parce que seytaane mooy def loolu mais bu ma ko commencé sago wallahi si la ma mel ni affaire yi dafa mel dafa dëpp mun nga ma wax tiim ni di saaga nii sax sama xol day wàcc. parce que jaamu yàlla day dalal xol. ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. dëgg la. lépp jaamu yàlla zikr la. jaamu yàlla day dalal xol dalal xel. oui mais dafa amoon benn question moo bëggoon laajte rek man
en fait damay liggéey quoi mais des fois damay liggéey maanaam mun naa nekk suba ba ngoon maa bi bay 2 heures du matin damay nekk si liggéey bi comprendre nga te foofu ñuy liggéey amuñu maanaam 30 minutes ngay am pause te foofu mënoo faa julli ndax tubaab bi ngay nekkal souvent léegi may laaj est-ce que soo wàccee 2 heures du matin nga war a mun a julli tisbaar takkusaan timis ak gee loolu si yàlla wax quoi en fait. non loolu moom dafa xaram dafa dangereux. waxtu julli nga bàyyi ba mu jàll nga tegale yëpp fay ko loolu moom yàlla koo tere yàlla nee na fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. ñeel na ñuy julli mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba waxtu ba génn. comme boo toogee ba jant bi so julli woo tisbaar ak takkusaan yow waxtu bi génn na kooku dafa dangereux. boo toogee aussi ba xaaja guddi julli woo tisbaar ak timis kooku dafa dangereux. bu fekkee nag da nga xam ne fi ngay liggéeyee am nga pause waxtu tisbaar wala waxtu takkusaan booleel tisbaar ak takkusaan. bu fekkee timis ak gee la boo amee pause timis nga boole timis ak gee boo amee pause gee nga boole timis ak gee mais ëpp naa bàyyi waxtu yëpp jàll dafay dajale loolu moom dafa xaram. ok quoi dinaa si bàyyi xel bu baax a baax incha allah rek. yàlla taxaw. amiin di leen ñaanal rek yàlla na yàlla taxawaay bi yàlla na yàlla def mu gën a dëgër. ak ànd bi yàlla saxoo ko kontaan naa trop merci. jërëjëf merci beaucoup. bismillah Baye ñu lay déglu. maa ngi leen di nuyu sëñ Yunus maa ngi lay nuyu. Baye baal ma rek Baye Omar baal ma rek ma am lu ma dolli si waa ji wàcc nii maa ngi jéggalu de. sama téléphone day waaj a fay xam naa léegi ma génn sax Cheikh Yunus. waa mbokk moomu noonu macha allah di wax ni ñu bari tey jii dañuy jànkoonteel ak problème yu mel noonu mooy lan mooy dañuy liggéey waxtu julli jot duñ mun a bàyyi suñu liggéey continuer liggéey bi ba guddi ñu dem suñu kër buñ demee boole tisbaar takkusaan timis gee may wax ne loolu musiba la si jullit parce que jullit bi da nga war a jiital sa diine ci lépp sa diine da nga ko war a jiital ci sa liggéey jiital ko ci sa njaboot jiital ko sa diine maanaam da la war a gën a lépp parce que yàlla lu mu wax fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ñiy sàgganee julli waxul ki dul julli mais ki kay sàgganee mbugal ñeel na ko julli bu jotee lépp loo mënti def ci àddina da nga ko war a bàyyi nga dem nga julli parce que liggéey bi ngay liggéey ci àdduna fii dong la lay jëriñ du la jëriñ yawmal xiyaam du la jëriñ tam sa biir bàmmeel te yàlla la fa wax mu ne wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma liggéey lu baax la je suis pas en train de dire que bu ñu liggéey lu baax la mais yàlla binduñu pour ñu ñëw ci àdduna bi di liggéey daf ñu bind pour ñu jaamu ko donc nañ jël jaamu yàlla bi ñu jiital ko ci liggéey jiital ko tam ci lépp parce que man je trouve un peu injuste nga bàyyi bu guddi nga këppal waxtu yëpp jox ko yàlla pourtant sa patron respecté nga ko respecté boo xamante ne ni julli bi moom da nga koy liggéey bi moom da nga koy jox àkkam ba mu mat bu la sa patron joxee rendez-vous 6 heures donte sax fajar 5h30 la woon wala 5h doo yeewu mais comme patron bi jox na la liggéey 6h da ngay dagg say nelaw dem liggéey ji xaalis boobu fii la yem àdduna du la jëriñ dara yawmal xiyaam nañu jiital suñu diine ci lépp loolu laa doon dénk sama bopp doon ko dénk mbokk yi Baye Omar maa ngi jéggalu ma bàyyi la nga continuer. bismillah Baye Omar ñu lay déglu. Isaac Fakad yàlla fay la jazakillahu xayran. amiin wa iyyaak. Yunus bu ñu jëlee quelque kii rek après ñu tàggatoo ba suba day amaat live bi suba day continuer Abdul Wadud ñu lay dégg wala mbokk mi di dugg bismillah wala Xaadim yéen ñu ma dégg moom leen wàccee man dafa bari quoi. waaleykum salaam salaamaaleykum. waaw ñu ngi leen di ziar. hello ziar. waaw dama amoon ñetti kàddu yu ma leen di wax rek te bi ci jiitu mooy jàpp naa ne yéen balaa ngeen di wàcc ci live bi di ngeen wax nit ñi maanaam fi ngeen teg ne màggal wérul maanaam diine da koo daax fan ngeen ko teg balaa ngeen a génn ci live bi xanaa loolu di ngeen ko leeral nit ñi
deuxième bi mooy maanaam yéen moom da ngeen a bañ ba pare maanaam ci li ma gis ci yéen mooy sëñ Tuubaa li ko yàlla defal yéen daa xoolu leen si gis naa loolu ci yéen ba noppi. troisième bi mooy maa ngi déglu ma ba pare rek troisième bi mooy maa ngi dégg ci maanaam nit ñi di wax ci wàllum julli géej gi dama ci gis ñoo xam ne daa xooruñu ci di ko teg ci loo xam ne gisuñu maanaam te chaque jour fii nit ki ñu wax ko loo xam ne gisu ko ci dégg kese la yam te daf koy gëm ci ñi jot a wax ak ba ci yéen ñii ñëpp dàqu julli géej gi amul yi loolu it yaakaar naa di ngeen ma wax fan ngeen ko teg balaa ngeen a génn ci live bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. léegi yow benn laaj laa lay delloo wàcc na kon grave comme que wàcc na doo ko tontu waaw naka la ñaaw. léegi moom waroon nañoo wax sax sëriñ bi fan la wax ni moom dafa julli ci géej bi bala nga doon wàcc ñu nga ñëw xam ne sëriñ bi bind na moom julli na ci géej waaleykum salaam wa rahmatullah. man de dafa am lu ma daan laaj ku yor sa ñaari jabar bàyyi ko fa dem na da ngay faju ji l'islam lu mu ci wax ak aw fen lu ci l'islam ba léegi yow loolu loo si jublu question boobu léegi dama ab laaj question la rek balaa nga laaj question dañ lay laaj yow màggal léegi ay imam génn di daganal ay bërëb bi message quoi loolu l'islam la ci wax ay imam yi koy daganal ok léegi dañ lay laaj l'islam la ci wax bu fekkee ne tey dafa am ñaari jabar waaw dégg loolu dem ci waaw ok léegi yow da ngay politique quoi ñun dañoo nekk ci man politique ma de dañoo nekk damay laaj rek ba xam ne ci l'islam ba ak aw fen waaw déglul islam comme ça tey mënoo bàyyi say soxna dañ ko wàccee man mi maa ko wàccee ñun politique ñun ci diine la ñuy wax voilà soo ñëwee da ngay wax ci diine yaa fekk ay question moo gën a xam tontu bi moo gën a xam bëggul lu ñu tontu ko loo xamante ne dañuy jël suñu wax yóbbu ko ñun politique ñoruñu. waaw mais képp ku mën a def loolu ngay président ngay kilifa diine ngay Yunus ngay Alpha nga bàyyi sa soxna dem si beneen soxna mu lay massage loolu dafa xaraam loolu nga bëgg a xam. loolu nga gën a xam de. waaw. day kii ñu diaboliser quoi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi. delloo ziar waxti. di wax rek ku ni man damay sant yàlla. yaakaar naa am na ci ñu ma war a xàmmee si yéen. man yàgg naa ko baal ma yeggali maa ngi suivre live bi mais maa ngi ci togg nii baal leen ma yeggali après ñu kon ne suivre comme boobu léegi maa ngi ci. Oustaz Alpha man dama lay sant. di la ñaanal yàlla d'abord. sànq dañ laa jox lii nii nekkoo fi woon bàyyil soxna si. dëgg la dama amoon appel maa ngi jël. bi may dugg ci sunna ci TikTok bii la wallahi yàlla xam na ko. mën naa ne tonton Ismaïla mii live am à partir de live am ci laa amee benn éveil de conscience. te li ma dugaloon ci live am mooy reetaan tooñ biñ ko daan tooñ nit yi liñ koy xasee si kimbeeg yooyu reetaan ko moo ma dugaloon si live am ba ma am ci déclenchement boo xamante ne tax na ma topp kenn ku nekk si yéen ba bis ma gis Baylo mu wax ni am na lien TikTok am benn lien buy dem Telegram da ngeen fay def ay dars ma topp lien bi lépp lu ngeen mës a dars téléchargé naa ko sama ordinateur dama koy yóbbu fu may liggéey fu ma toll yaakaar naa mës naa leen ko wax ba ci dars club house yi dara duma si raw ba tey su may tëdd yàlla mi ma tiim xam na ne YouTube bépp vidéo bu ngeen fa dugal muy Oustaz Alpha di Mahady dama koy déglu ba mu jeex barki démb dama yeewu maa ngi seetaan bi may tëdd maa ngi seetaan vidéo bi Oustaz Alpha di waxee ci kémit yi donte jàng naa tubaab ba sori mais musuma xam luy kémit ma yeewu télécharger vidéo boobu déglu ko gën cee yokk sama xam-xam genre benn côté am ci culture générale gën cee gëm sama diine. macha allah. topp Mahady nag si lépp lu muy waxtaan si këru diine yi fi nekk gis nga fi ngeen di waxtaanee kër gi ngeen di waxtaanee boroom dëkk ba yaayam lañ ma tuddee man. sama famille ñun ñëpp suñu tur lool la
mais j'étais une personne bi nga xamante ne dama dubitatif woon ci par rapport ak diine ak kër diine yi moo tax bi ma déglu Ismaïla tonton Ismaïla mu wax fii ba topp wax ji di gën a déglu tey dama sant yàlla macha allah mën naa ne live duma raw darsu duma raw te gën naa cee yokku sama diine tax ngeen may jël des téere di jàng te daaw ma ko def yal na yàlla dëgëral la dama daan toog rek di nekk ci yëfu àdduna rek buñ leen di tooñ di leen saaga ma toog di reetaan ndeysaan li ngeen di wax ma naan waa ñii ñeme nañu yàlla li ñuy wax ni parce que dañoo def suñu bopp yi que ni ñun bu ñu juddoo dañoo war a gëm ay tarixa dañoo war a gëm sëriñ diw ku bëgg koo xamante ne bëgg nga yeewu wallahi azim bu leen dégloo ak xel laa wax de dina yeewu parce que jaratul sax ngay am xam-xam parce que bon sens la tey damay déglu seen live dem beneen live comparé ko li may déglu ci yéen am ci xam-xam am ci lu ma ci jàngee ñee ay saaga ndey nga fay déglu wala nga gis ku dugg teg film bu bon wallahi loolu rek boo ko comparé yaakaar naa ne doo réer bu ma ñëwee ci li ngay waxtaanee muy xew-xew bi xew suñu dooleel ku fa dem sa doole nga fay ñàkk sa alal nga fay ñàkk te wallaay bu dee ñoo xamante ne duñu julli duñu woor ñooy def éducation ci dëkk ndax dëkk boobu am na éducation ku dul julli du woor moom nee na moo yor éducation wu dëkk boobu doy na war de loo xamante ne tey buñ ne jigéen toog ay góor taxaw di raam talal la ay loxo nga naan danga koy ñaanal ba tey dama gis benn vidéo boo xamante ne femme bi dafa taxaw paa bi sukk tàllal ko ay ñaari loxo mu taxaw tifli femme bi tifli paa bi diw ci kanamam damaa jéem si yàlla subhanallah man nag duma guddal xam naa ne aw ma xam-xam de waaye man soxna jaara damay jaar sama tur sant naa leen gërëm naa leen wallahi azim te maa ngi leen di topp vidéo YouTube ngeen mën di dugal yii am na 3 ans yii am na 2 ans yëpp man maa ngi koy déglu di ko enregistré metti na nag su ma waxee sama yaay ma naan bàyyi koy déglu yàlla sàmm la yàlla bareel jigéen ñu mel ne yow ñun de du si ñun patriote mbir mi du si man du ci alpha du ci maaxadi du ci kenn ku jub yàlla moo la jubal mais dañuy ñaan yàlla buy gindee mu gindee ci ñun ndax tuyaaba yi ci nekk rek nag mais wallahi wa rabbil kaaba yàlla mi xam li nekk suñu xol xam na ni ñun ñii ak ñeneen ñi dul ñun amuñu benn yéene si nit ñi bu doon suñu saga ñun ñëpp addina bi yàlla du fi lakk kenn nit wala jinne wallahi wa rabbil kaaba lii liñ ciy daj yëpp liñ koy muñal lu mel nii neex na ci xol de mais de même boo koy wax nii sax dañuy tiit dañ naan est-ce que suñuy jëf sell na mais booy wax lu mel nii ku mel na man ku mel na Alpha ku mel na Yunus même kàddu gi la ñuy wax suñu biir dañ naan baa man seytaane nekkul di ma jey ci laminu diw est-ce que man sama jëf ji may def sell na wallahi amul kenn suñu kuy dugg sa kàddu yi nag lu dul ni loolu mi ngi bax ci xolam xëy na nag mbokk yi xëy na am na kersa bu leen jàpp mën ñu ko wax mais ñun yàlla dana def ni xëy na am na kàddu yoo xam ne yomb na pour ñu génne ak suñu làmmiñ li ñuy ñaan rek mooy lu ngeen dégg si ñun ngeen jàpp ni yiw la bu leen yem rek comme ñun ni ñu ko déggee woon feneen jàngee ko feneen di ñëw di leen ko jottali yéen itam jël leen donte benn 20 minutes la des 24 heures yi la yàlla jox jël ci benn 20 minutes moo xam sa doom la moo xam sa xarit la moo xam sa collègue de travail la moo xam ku mu mënti doon la jëlal sa téléphone sax sa benn xarit nga waxanteeg moom fàttalik ko amaane wax jooj nga koy wax mu jubee ci bu ci jubee yow nga am tuyaaba dafa am suñ benn sëriñ lu mu ñu doon wax nee na loxo biy fóot mos naa ko wax ci benn live li muy fóot bu setul sax bu yàggee loxo bi set loxo biy fóot li muy fóot bu setul sax bu yàggee moom loxoom set boo fetee yàqu yàlla na yàlla sàmm yàlla aar la waaye Oustaz Alpha bëgg naa la ñaan benn affaire rek si par rapport ak religion wu kimit yi boo ko mënee def des épisodes boo ci mënee def des épisodes c'est tellement enrichissant dafay yokk sa culture générale mais loolu gëm naa ne day yokk ñun parce que ñu bëri ñi ngi lire ay bindu Cheikh Anta Diop mais en réalité ñun ñu bëri ñu ngi lire bindu Cheikh Anta Diop mais en réalité xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw bindu boobu muy bind xamuñu en réalité lan la bëgg a def suñu xel yi su ma sañoon nga gën cee waxtaan nit ñi gën a xam mooy ban thème noonu si par rapport ak religion kimit yi
su yëpp passé bis boo amee temps rek incha allah. ok incha allah ok. Alpha loolu jar naa def live de Alpha. incha allah dañ ci bàyyi xel incha allah. si National Agriculture la. salaamaaleykum. yàlla na yàlla sàmm la yàlla dëgëral la. allahumma amiin maa xadi yow yéen tam macha jërëjëf. allah. Oustaz Mbaye la tam maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax. amiin. jërëjëf soxna si am na solo ñoom jaar. yàlla na yàlla sàmm la yàlla gën la dëgëral. jërëjëf. Yunus naka leen ñëw incha allah. naka leen ñëw bismillah gëm yàlla soo mënee wax wala Abdou Wahab. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. non nekkuma wax dama doon añ rek waaye nekkuma wax mën naa continuer ñetti laaj rek après ñu ma déglu leen ngeen continuer. waaw ñun dañ lay laaj ba pare. waaw bismillah loo may laaj. ñett bëri na de. waaw dañ lay laaj ba xam màggal fan la sax ci alxuraan ak ci sunna màggal gi. dëgg du ma murit bokkuma ci tarixa murit bind jànguma ci lenn téere loo xamante ni Sëriñ Tuubaa bind na ko loolu awuma lenn loo xamante ni lu ma ci mën a tontu la si sama maanute su ma waxee sama aqullaahi taala xam naa ne daal ay jullit lañ comme ni ma nekkee jullit waaye awuma lenn loo xam ne mën naa ko ci tontu parce que du ma murit te bokkuma ci tarixa murit te leneen lu ma ci tontu it boobaa damay doon ab yaa ma gën a xam wax dëgg neex yàlla loolu moom awma ci lenn lu ma ci mën a tontu sama aqullaahi taala rek laay wax parce que nekkuma murit binduma amul fenn fu ma liir ci benn bayit Sëñ Tuubaa ma liir ko xam ne Sëñ Tuubaa lii la wax ci yoonu murit ba am pour wax. ñu ngi lay jaajëfal. waaw léegi man li ma leen laaj man bu dee mën naa ko laaj ma laaj ko moo gën. non Baye Umar dañoo am thème léegi ñu ngi lay jaajëfal comme que thème bi ne mënoo cee tontu. maa ngi jaajëfal baax na léegi sëñ Alpha bu dee mën naa am. kan moo ko wàccee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. man maa ko wàcce dama yaakaar ne moom dafa pare. léegi Baye Mor su fekkee yaa ngi may dégg léegi da ngay abonné ci Alpha après nga yónnee ko message dina la kii incha allah dina la tontu. ñu ngi ziar mbokk yi nu fekk ci live bi yëpp li ci jiital Oustaz Alpha ak mbokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi di leen wax macha allah liggéey bi am na solo lool am na solo dañ leen di yokk encouragé waaye it ñu leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla sellal yéene yi barkeelal leen ba li nga xamante ni moom ngeen bëgg a jotal jullit ñi mu mën a àgg ci seeni xol yàlla dimbali leen ba nu jëfe ko waaye jëfe ko nag mu tënku ci alquran ak sunna yàlla nangul ñu parce que man dama tiit li ma tiital fii ci Sénégal amaana sax du man sama bopp moo ma tiital parce que am na lu ñu gëstu lu néew lu ñuy xamal lan ban cër ak ban worma lañu war a jox sunu borom subhanahu wa ta'ala ak ban worma lañuy war a jox rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi maanaa daal xàmmee nañu àq bi yàlla am ci ñun àq bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am ci ñun àq bi sunuy wayjur am ci ñun ak àq bi sunu mbokk jullit ni ñun am ci ñun li tax ma tiit nag mooy sunu ay doom parce que bokkaale bi Sénégal dafa bari sañ-sañ bi bari ba lu waay neex wax yàlla lu waay neex waxal kilifaam lu nekk ngay dégg fii Sénégal sañ-sañ bu nekk cër bu nekk xam nga cër ak sañ-sañ gënta weesu gënta rëy nga ne diw yàlla la képp kuy jullit ci àdduna bi asamaan féete ko kaw suuf féete ko suuf yow saaga nga kooku képp kuy jullit wala képp kuy mbindeef rek asamaan féete ko kaw suuf féete ko suuf saaga nga ko ndax jël nga yàlla bi nga xamante ni mooy jeexital ci sunuy mbir di jeexital ci sunuy jëf di jeexital ci sunuy xol nga jël kooku nag daal di koy wëlbati ko jox ko benn nit ne kooku la waaye nekkul yàlla subhanahu wa ta'ala bi nga xamante ni moom moo jeexitalu ci ñun waa léegi kooku ndax nit def na bàkkaar bu gën a rëy boobu ndax nit wax na rëy gu gën a rëy googu am na ñu ne woon yàlla dafa am doom yàlla nee na wax jooju ñu wax suuf xaw na cee xotteeku asamaan yi xaw naa màbb ci seen kaw ngir wax gi nu wax ne yàlla am na doom subhanahu wa ta'ala
nit nag am fitu taxaw daal di ne waxuma la diw yàlla la waaye diw sax moo sàkk yàlla moo ko bind nit mën a am fit boobu nit mën a am fitu taxaw jël ay nit ne ñi teggil naa leen julli teggil naa leen woor fii Sénégal nit am fitu taxaw ci mbooloo ne bu ma demoon sax ba yommal xiyaam yàlla taxaw nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw nii ma romb leen fa ñoom ñëpp dem ci diw fii nit am fitu taxaw wax loolu nit ne bu ma amoon ngërëmu yàlla am ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax maanaam am na ngërëm boo xamante ni moo ko féete kaw te ngërëm boobu su ma ko amul ñee seen ngërëm doyewu ma ko dara waaye ñooñu am fitu njeexitalu ba déw ci seen jël benn dëkk di forcer nit ñi ci ay civil ni ñoom ñenn ñu leen di watee ay paaka ñenn ñi ñuy toj seeni kër ñenn ñi ñuy lakk seeni jàkka ñenn ñi ñuy tëj seen ay daara ngir am nga gën mën a am dafa doy waar bokkaalekat yi ñoo bokk benn méthode wallahi dafa yéeme amuñu yërmande ci doomu aadama amuñu yërmande ci doomu aadama lan lañ ko wax soo ñu moytul dinañ la sànni ay xeer dinañ la sànni ay xeer wallahi yonte yàlla Shuayb dañ ko ne soo moytul dañ la génnee waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ ko def dañ ko génnee wallahi gis nga oustaz Bilal ñu jàpp ko di ko diri ci mbedd bi Ammar ñu tëral ñaari woy juróom ci kanamam ray leen ci kanamam Xabbaab ibn Arat fekk mu doon tëgg ñu jël bool bu mu doon tëggee tàng jër ñu teg ko ci lex yi tey jamono ji Sénégal ngay gis am toog ne ku ànd tak njàngale Sëriñ Tuubaa dañuy toj sa kër am xalif moo toog di ko wax xalif général des mourides moo ne ku ànd wallahi terroriste ba pare ñooñu duñ ay terroriste de mais tey kenn ku doon dund sunna rek bu lakkoon pono rek wala wax benn wax rek dinañ ko indil ay dossier wu terroriste yu dul jeex teg ko ci kawam mais ku taxaw ne ku àndut ak ñàngale sàngam dañuy toj sa kër jàpp ay nit dóor leen ju koy gis filmer leen di leen dóor benn mbokk bu jox Pape Kane këram la ñuy dem ànd ak ay xale ak i jigéen ñu jàpp kër bi di ko toj benn par benn di lakk lépp la fa nekk mujjul fenn comme bokkaalikat yëpp ñoo bokk benn méthode seen méthode lan la saaga menacer dóore ñoom ñëpp bokk benn méthode bi nga xam ne Abu Lahab fa la jaaraloo yonente bi ak soxnaam sa Umu Jamin méthode boobu la bokkaalekatu jamono jii di jaar ak ñi nga xam ne ñooy wéetal yàlla ndax bokkaalekat ñoo bokk benn jikko saaga dóore menacer kese lañ am preuve zéro démb dañ daan jàppee Bilal di ko diri ci benn bàkk ngir wéetal yàlla dañ daan jàppee Ammar di ko dóor rey ay waajuram ci kanamam bokkaalekatu jamono ji loolu rek la ñuy def seen lépp menace la day xool commentaire yi boo la gisee ñoom ahlu sunna ñoo wax xaw a indi dalil mais ñoom saa ñu waxee rek yow fu ma la gis dinaa nangam taan yow fu ma la jàppee dinaa la rey yow di leen la xam nga dañ lakk sa kër dañu toj sa kër kese loolu nga fa ñoom menace rek te koo si dajal nag mu mel ni glace koo ci dajal fii laa dajee ñoom italien fii laa dajee ñoom dañuy menacé nga dajee ñoom fii Italie fu ne laa dajee ñoom ci benn yi boo dajee ñoom mel ni ñoom ñu mel ni ay glace mel ni ay muusi tawte bokkaalekat du songee lu dul daa am mbooloo bokkaalekat boo gën a tàppe bokkaalekat bu nu am fit parce que bokkaale du la may fit bu ñu deful mbooloo du ñu song kenn par kenn du ñu xeex li ngeen di gis ay bokkat yu mag lañ tàppet yu réer fii laay dajeeg ñoom fii damay dajeeg ñoom fii ñu may xool ma leen di xool léegi ñu ne waaw yaa nekk ci YouTube bi dinaa nga yaa nekk ci kii bi daal ma leen waa man la waaw munoo bàyyi sëriñ bu mag ba sooy wax sax nga wax sëriñ ndaw waaye bàyyi sëriñ bu mag ba loolu mooy lu gën a diis ci lu lay wax benn waaye dañoo dox maamu ba ñu day salle gymnastique mu xool ma xool ko xam naa bu la gisee nii ci écran bi ko toog mu jàpp ni kii benn falaa la mana ay tapet lañ yoo xamante ne ku leen gën na tapet amul ci kaw suuf pour ñu songe rek faa ñu nekk ay ñeenti nit ba juróomi nit soog la song waaye kenn par kenn duñu def dara duñu xeex comme loolu seeni méthode la waaw depuis jamono yi Firawna noonu la defoon Moussa waa peuple Nuux loolu lañ defoon Nuux ak ñëw àndal
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom buñ nekkoon juróomi nit sax duñ la songu parce que bokkaalekat bu am fit mosoo ko gis fenn ci àdduna bokkaalekat mënta ñeme mukk am tawxiid buñ nekkoon 100 personnes dajeeg yow wallaahi yàlla suñu borom ci boppam mooy noot seeni fit duñu am fit song la ñoom kay mën nañ nekk rek di commentaire naa la rey su ma la jàppee lii su ma la jàppaal ko si jàkkaarloo du la def dara jaamu ji leen yàlla te bàyyi menaces yi. macha allah mais ñun ñaata yoon lañ leen jox suñu adresse ak yooyu mais dara chaque jour nit jox ma foo dëkk. waaw dinaa teg sa bër. waaw bu ko defee ma tënk rek bu ko defee ma tënk rek wàcc comme ñu nekk ci ligne bi bari nañu ngeen baal ma rek ma dolli ci quelques kàddu rek en tout cas daal ñu ngi leen di gën a encourager macha allah liggéey bi am na solo parce que bokkaale bi ëpp na te it mbirum sëñ bii ñuy wax ñu jëm ci màggal mbiram tamit jar naa leeral bu baax a baax parce que xissa yi bari na bu teyee kii ne malaaka la bu subaa kii ne jinne la bu subaa kii ne yàlla la bu ginnaaw subaa kii ne jaam la doy na daal ñun bëgg nañoo xam moom kan la mais ñi wax bëgg nañoo xam exact moom kan la ñi wax ñu bari si ay waxam lañu sukkandiku di indi wax yooyu waaw doy na waar ndax tamit tey des fois ñu wax ba ne la sunnit la woon moo tax tey nit ñu bari dañu bu tey yooyu noonu di ñëw di wax loolu en tout cas mbir mi daal léegi la dëgg la ay bindam bu ngi fi bàyyi waaw man daal mbiram yiim na ma man daal mbiram yéem na ma lool Alpha xam naa damay tënk rek mbiram yéem na ma lool parce que bu teyee ñu ne sunnit la da daan def lii bu ginnaaw subaa ñu ne bi mu jugee ci géej gi dafa am yeneen i jagle yoo xamante ni jagle yooyu kenn fekku ko ca ba taalibe yi sax buñ ko bëggee roy mu ne leen déedéet man am naa ay jagle yoo xamante ni fekkoo leen ma ci muy ay sañ-sañ yoo xamante ni daal am na sax ci ñu ma dégg ci mag ñi ñu ma dégg ñu ne ki nu yóbbu woon maanaam ki doon bind loolu képp ku naan sëriñ bi sunna loolu erreur gënu ko rëy boo taxawee ne sëriñ bi sunna la ne woon faa nga leeral ñaari mbir faa nga leeral benn mbind yi nekk suñu loxo moom moo ko bind wala ñaareel bi mooy bu fekkee moom moo ko bind comme loolu dàq na wax bi nga wax ni ci sunna la ne woon wala nga leeral ñu mbind yi yu baax yi ak mbind yu safaan yi ba la si mujjee bind mu leer ñetteel bi nga wax ñu doomam yi nga xam ne dañoo reconnaître mbind yi ñoom lu tax ñu reconnaître ko yow nga ñëw weddi ko mais ñëw nii boyal ne sëriñ bi sunna la ne woon te leeraloo loolu lu ko gën a nekk erreur amul loolu moom wax jooju moom koo xam ne ay mbindam mu ngi suñu loxo ñu koy gis ñu koy tiim di ko liir mu nekk ay kufriyaat yu leer nañ nga bu ñu wax taxaw ne kooku ci sunna ne woon loolu moom vraiment njuumte gën a ko waaw parce que boo gisee may laaj lii sax ndax dafa am ci ñu ma doon laaj ci gëstu ñu ne ma moom avant muy dem lam doon wax ak bi mu dellusee lim doon wax bokkul ba am na sax ñu ne ma kin yóbbu woon ak kinu nëbb laxas ko indilaat leen ko bokkul maanaam kin mujjee indi ki dellu si ci retour bii nga xamante ni moom la ñuy màggal nee nañ kooku lépp luy jaxasoo ci diineeg bokkaaleeg sirk yeeg sañ-sañ yi moom moo ko fi indi parce que ki demoon ak ki nu dellu si bokk loolu daal xam naa ne bëgg naa ngeen yokk ma ci ngeen gën ma cee yokk ay leeral daal ndax man yéeme ay mbiram daal yéem na ma lool daal nañ ci gën a xool loolu incha allah jërëjëf gëm yàlla waaw kontaan nañ ñi nga xam ne si dañoo wax ne ki ñu yóbbu woon ak ki ñu indi du benn kon ki nekk Touba ka ñu ziyaare kon ñoom kon du moom asalaamaaleykum wa rahmatulah bismillah so mbokku jullit yi maa ngi leen ziar bu baax leen def seen wàccuwaay di rafetlu waxtaan bu baax a baax li ma ci indi naan li ma ci wax rek xam naa nag du bëri te ab taalibe laay bu gàtt xam-xam lool sax mais du tee mu indi leeral murid laa te fier ci lool nag te di wax ne maam yéen da ngeen di wax ne am nañu wax naa ne Serigne Touba yàlla la wala yonente bi la Serigne Touba du yàlla du yonente bi ndax yàlla amul ndey amul baay Serigne Touba ay waajuram ñëpp xam nañ ko loolu Cheikh Abdourahmane yi daf ciy wax lu bari. Yunus ya Ismaïl
daji seet yàlla na yàlla jubal la. kan ma ko wàccee maa xam ne yaa ngi wàccee. non wàcce moo dem. non kii dafa volé de waa ji dafa volé de kii ni mu wax gaa kii dafa jël ay bagage de est-ce que du café non waa ji dafa commencé màggal yow xam nga gars yi bu ñuy màggal il faut que ñu jël bagage yi. non moom bi mu il faut que ñu jël bagage mbott yi ñu naan ko ngoog ngoog. non kii dafa naa ma nga Jamaïque de waa ji dafa dem Jamaïque de et puis affaire bi dafa naaj ko saaka bi. bu fekkee ne mbott yi ngeen di àndal di yuuxu de moom. waaw loolu la donc mbott yi lay àndal ma nga Jamaïque waa ji kay ma nga Jamaïque yal na yàlla jubal ko. saaga moo gën a yomb ko dalil aywa gis nga sa mbokk boobu Abdou Wahab mbokk boobu de dana waar de boobu la fi bàyyee de dana waar loolu mais loolu nag Sëriñ Tuubaa digal na murid yëpp ñu jàng loolu lépp nag gàtt xam-xam rek moo ko faral ak ñàkk a gëstu donte man mi sax di wax ëma xam-xam boobu noonu mais xam naa ne kii bu gëstu woon dara ci mbind Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bind ko ci tawhiid téere xam-xam du def léegi bi ci wax mooy murid yu bëri maanaam li ñu réere ay jamono Sëriñ Muntaxaa waxoon na fi ni murid bu sa xamoon na ngay jënd nga jàngi ba am xam-xam doo ko ñëw doo ko jaayante te wax na ba mu yàgg nga gis jamono bi Sëriñ Muntaxaa waxee loolu noonu benn kenn waxu ci maanaam loolu ci wax yooyu noonu kenn siiwalu ko wala nga wax ci wala nga prace ko ba ñëpp mën see jot buñ toogaatee ba ay jamono mu ne bu dul woon université bi Mosumbu ndoxum Tuubaa mi ndoxu Lac de Guiers bi yaakaar naa lay indi fii ci biir Tuubaa nga gis ñëpp coow wax ci loolu pour ndox mi ñëw Tuubaa nga gis na kon léegi jafe-jafe bi ñu am ñun mooy dëgg mooy xam-xam ñu néew ñoo siy waxee xam-xam. macha allah léegi Abdou Wahab màggal gi luy cosaanam ci biir màggal ku tedd gi de moo ko woote moo ne ni ngeen ma santale yàlla moom waxul moom ñu sant ko mais nañ ko santale yàlla la wax màggal gi li ko indi maa ngi ñëw màggal gi li ko indi biir Touba boo waxee benn question su la posé ngay tontu foofu noonu boo waxee dara dangaa wax ne ku tedd gi waaw moom laa wax ku tedd ki mooy tax waaw maa ngi ñëw waaw après mu pare naa ko tëj moom la wax nañ ko santale yàlla bu ñu waxee waxul woon nag nga koy biir Tuubaa fu ko ay defee baax na ku tedd gi baat ku tedd gi laay wax ku tedd ki waaw baax na garaaw bàyyi ko comprendre kan la wax waaw baax na waa jàll mën naa wax loolu ba tey garaawul léegi yow màggal gi ay preuve loolu lañ soxla preuve yi war a màggal ci diina la bokk ku ci dem da ngay am tiyaaba preuve yooyu lañ soxla màggal nekkul loo xam maam na nga koy def nii ci far force loolu maam li si ma ne yow Alpha nga toog mu yàgg du farata du farata moom lu du farata loolu ko taxu ko dama ko laaj sax Alpha dafa mal ne maam na nga ci beneen xam-xam boo xam ne du farata du sunna tamit màggal sëriñ bi moo ko woote ne na ngeen ma santale ci yàlla ci tukki bi mu tukki woon maam natt yu ko boromam léegi balaa ngay dem foofu xam nga digle yi ñett la farata sunna lu ñu topp léegi màggal du farata léegi sunna nag duma tànk ci farata ak sunna la maam nekkul ne maam farata mooy loo xam ne mënta ñàkk na nga koy def ci far force wala maam nga am ci ay daan màggal nekkul foofu ok d'accord nañ léegi sunna bi nag mooy loo xam ne soo ko defee am tiyaaba boo ko bàyyee dara du la ci fekk ak sunna la du farata daal xam naa ne du sunna tamit sunna mooy lan mooy loo xam ne soo ko defee da ngay am tiyaaba soo ko bàyyee doo am bàkkaar mën naa nekk foofu ndax lu baax la boo ko defee yàlla mën na la ci fay ok léegi màggal ku fa dem comme da ngay am tiyaaba ku fa dem boo ko defee comme ni ko sëriñ bi santaane
yàlla mën na la ci fay gu si yàlla. ok léegi sëriñ bi moom mooy charia wala yàlla ak yonente bi. sëriñ wax santaari sëriñ bi dañ ci am tiyaaba dafa la ñu bind. alfa loolu lu baax la. waaw léegi ñun xam nga tiyaaba ak bakkaar bu koy joxe boobu mooy charia mooy yàlla ak yonente bi d'accord. magal daal moom li sëñ bi santaane moom lu baax la mooy nga jàng alxuraan ak nga wér de nga jël ñam jox ko sa mbokkum jullit yooyu la maa ngi li nga indi biir Touba nekkul ne sax bu nekkul ma farapos na nga ñëw biir Touba nga defee ko fi loolu sëñ Touba Mbàkke moo ko fi indi mooy màggal diine la moom sa gàttal mooy màggal diine la mooy booy màggal day dugg faratal day dugg sa ci diine lislaam waxuma la loolu de ah yow kay nekk koo xam ne bu ci demee bu ko defee day am tiyaaba kay loolu comme diina la lépp loo wax de tiyaaba rek diina la boo ko defee mën nga si am tiyaaba boo ko defee nag dara du la ci fekk kon xanaa loolu sunna la ko diina la boo ko defee bu du am tiyaaba kon loolu diina la non moom dafa bëgg a wax ne sunna la mais buggul wax carrément si gémmiñam na sunna la waaw boobu dee diina la boo ko defee am tiyaaba boo ko deful tamit dara du la si fekk kon kay yow loolu sunna la boo sunna la waaw léegi lépp looy def am tiyaaba loolu diina la wala du diine lépp looy def am tiyaaba alfa diine la ok diine la léegi ana ban diine boo xam ni benn dëkk rek boo koy jëfee benn dëkk rek boo koy jëfee ban jaamu yàlla boog ban diine boo xam ne benn dëkk boo koy yow muy wax ne kii dafa xamul su néew déet da nga ne diine la mën na la ban diine ana ban diine boo xam ne benn dëkk dong ñoo koy jëfee benn dëkk rek ñoo koy jëfee benn dëkk dong maam alfa maam nekkul ne alfa yoonu Sëriñ Tuubaa yi ñu ko tuddee muridullahi alfa muridullahi mooy lan yaa ma gën a xam non xaaral bul dem fa Abdou Wahab loolu de da nga ne màggal diine la soo ko defee nu mu waree da nga am tiyaaba comme diine la ni maam nag xam nga yéen maam yéen maam bu ngeen wax la da ngeen koy dugal boo xam ne si maam mooy loolu dama ne la màggal jëf ju baax la boo ko defee na nga am tiyaaba boo ko defee dara la ci fekk yow da war a daw waxuma la nag maam waxuma la sax maam même diine joo xam ne si dafa séparé diine islam ji ñu nekk waaw léegi ana ban diine boo xam ne benn dëkk rek moo koy jëfe man li mooy sama question ban jaamu yàlla quoi jaamu yàlla moo benn dëkk dong ñoo koy jëfe màggal alfa jëf ju baax la boo ko defee na nga ci am tiyaaba boo ko defoon nag mën nga si bañ a am dara doo ci am tiyaaba doo ci am dara ndax da nga ciy am tiyaaba boobu nga leeral ñu ko wala su fekkee da nga ciy am tiyaaba ñun ñëpp ñu màpp dem Touba léegi ci guddi gi dama la laaj da nga ci am tiyaaba dama la laaj ne lépp lu am tiyaaba diina la wala déet nga ne ma waaw diina la ma ne la diina boo xam ne benn dëkk moo koy jëfe boobu ban diina la tey soo ma ne boo jullee ñaar rakk yor dañ ci am tiyaaba loolu jullit àdduna yëpp ñoo koy jëfe jullit bu nekk àdduna ci Amérique am nay jullit yoo dañuy julli ñaar rakk yor Asie Europe Afrique noonu amul tontu soo ma nee witr safaak witr diine la ma ne la waaw parce que diine boobu àdduna bi yëpp koy jëfe ñëpp koy julli safaak àdduna bi foo dem am na julli safaak witr mais diine boo xam ne yow buy màggal boo xam ne benn dëkk dong ñoo koy jëfe diine boobu ban façon diine la màggal gi nekku ni waatu war ñoo koy def de yàlla na si ñu koy def déet benn dëkk dong wallahi ay wallahi tubaar ak màggaloon billahi tubaar ak màggaloon alfa même fu ñuy màggalee feneen ay sénégalais ñoo koy organisé amul benn màggal boo gis ci àdduna bi ñu organisé ko te du sénégal amul bëri na ñu koy màggal ñoo xam ne duñu ay sénégalais wallahi dafa bëri te bëri na ñuy jógee ci yeneen dëkk ñu di ko màggalee fii si dëkk bi am na diine boo xam ne benn dëkk dong la ñu gis ñu koy appliqué ne loolu diine la alpha dama ne la màggal gi waa Touba rek defuñu ko te nekkul ne waa Sénégal rek ñoo koy def loolu koy leer naan la wax ñan ñoo koy def bëri na ci réew Europe yi koy def ak yeneen réew Afrique boo fu nekk naan dëkk sangam ak Guinée laa lay wax nag ak Guinée léegi wax ma ban dëkk
boo xam ne duñu ay Sénégalais ñoom ñoo organiser toog di màggal wax nga ko. te duñu ay Sénégalais toog di organiser màggal jox benn référence benn dëkk. ndax am na dëkk buy def màggal bokkul ak Sénégal. waaw bu organiser màggal te duñu ay Sénégalais. loolu moom leeruma. waaw léegi ñun dañ lay leeral ñun ñi nga xam si tey ñoo génn Cheikh Alpha fu mu nekk moom Italie la nekk Italie boo fa demee tey ñi nga xam dañuy màggal Sénégalais yi kese lay doon. ñoo dajaloo ci benn lii di màggal fii tamit màggal gi bu jotee gars yi ñooy dajaloo ci benn lii nii en Angleterre fii London wala mu nekk Manchester wala mu nekk feneen ñoom ñooy dajaloo di màggal ay Sénégalais nekkul beneen xeet bi nga xam ne si ni tey wala tey ña fay juux ñooy ñëw as tuuti ñooy ñi nga xam ne si ay tubaab yu xamante ay Sénégalais wala ñoom ñu invité leen loolu lay demee. kon nag yéen seen jaamu yàlla bii nga xam ne si ni tey boo ko defee da ngay am tiyaaba boo ko deful doo am tiyaaba jaamu yàlla boobu noonu tey est-ce que jaamu yàlla boobu noonu la yàlla suñu borom subhanahu wa taala lim jàngale da koo yemale si benn dëkk muy Touba wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moom sunna boobu noonu da koo saxal si benn dëkk muy Touba te waa Makka ak waa Madina ak yeneen dëkk yi tey yi nga xam ne si ni tey ñoo ëpp Sénégal fuuf Nigéria mën na Sénégal 5 fois xamuñu ko wala ñoom bu ñu ko xamee tey dañuy xam ne benn dëkk la benn turuux la bu nekk Sénégal ñoom dañuy màggal jaamu yàlla boobu noonu nga xam ne si ni tey monde musulman bi xamuñu ko mais loolu c'est danger si ñun xamuñu benn jaamu yàlla bu réyee noonu chaque année muy am nit ñi di bàbbeeku di fa dem léegi tey benn ruq ci Sénégal muy Touba ñoo koy def loolu lañ lay laaj. Abdou Wahab li ma la bëgg a wax. man fenn laa bëgg a àgg ak yow mooy parce que diine lépp loo xam ne diine la boo ko defee da ngay am tiyaam loolu àdduna koo dem julli ñi da koy appliqué ci laa la joxe exemple ne la safa witr foo dem ci àdduna bi julli ñi da koy appliqué ñaari rakka yor foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la ñaari rakka tabaski foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la ñaari rakka korite foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la woor altine ak jeudi woor arafat foo dem ci àdduna bi jullit dañ koy appliqué waaye benn événement diine boo xam nee na ci boo xam ne yàlla da koo jagleel benn dëkk donc ñoo koy appliqué comme loolu nekkul diine mënul nekk diine ndax diine àdduna bi ñëppay bokk xam yow affaire yi nga wax ni su fekkee ne yow gëmoo tarixa yow loolu mënu si lee wax lu dugg sa bopp bi mënu nekk ndax yow li ngay wax ni islam ngay wax maam mono entier ñëpp te li Sëriñ Tuubaa ay taalibam la ko digal. Abdul Wahab dañ laa posé question Abdul Wahab question bi dafa simple Abdul Wahab question bi dafa simple dama nga naan café dégg nga xam naa ni gudd na dama nga naan café na la soxna defaral café saf stop libaas laay ñu ngi lay dégg borom baax la ku yaroo la nag ab yar la yow jëlal kii maa xam ne la jël Allah léegi aleykum salaam yéen yéen ñëpp ñu lay ziar mbokk mi di rafetlu jotaay bi Batar Alpha looy de man bokkuma dara de non du yow de man kii laa de kii de Touba bu tas la quoi dafa taw bàggal bu tas wala laay dafa amul lu mais ma kat doon leen ñu ko naan kay naan leen ko naan dafa day faj naan leen ko waay naan leen ko gars yi dañ daan dox bi day faj daal bisimilah ñëwal daa am lu ma doon laaj waaw am lu ma doon laaj ba xam mën ngeen ma koy jinjëm de ma doon laaj ne lan la yàlla wax si maandu ak lan la yàlla wax maanu lu ko yoon nekkul te lan mooy maanu non bu baax maa ngi bàyyi ba ma pare maa dugg lu sa yoon nekkul ak wax lu sa yoon nekkul loolu lépp laa bëgg a xam lan la si yàlla wax loolu mooy samay laaj. ok léegi yow noo définir maanu
maandu dama ko définir mooy maanaam gis ay booloo nii sa yoon nekku si nga ñëw rek ni pour dugg si. gis ay mbooloo sa yoon nekku ni nga ne pour dugg si. waaw. yow loolu nga def yow. yow loolu nga def. non dama parce que loolu laa def yow loolu nga def. waaw yooyu loolu def nga loolu yow. waaw da ngeen ni jotaay. maanaam li ni lan màggal bi. màggal bi ndax tiyaaba la wala du tiyaaba. ay doog a ñëw. voilà loolu ngeen bëgg a xam. loolu lañ bëgg a xam waaw. màggal bi tiyaaba la. tiyaaba la ok. ana preuve yi wane tiyaaba la. léegi yéen. lan moo seen yoon ba ngeen di lijjanti màggal bi tiyaaba la am du tiyaaba. lu suy yor mooy parce que ci islam lañ ko def moo tax ci islam ñoom ci islam lañ ko bëgg boole moo tax ñuy laaj ñun bu doon ni ci beneen diine lañ ko wax ñun duñ leen laaj mais ñoom ñoo ñëw bëgg ko boole ci islam te nag ñuy laaj ndax la bokk wala déet. c'est aussi simple que ça. ñëwul ni bu leen jaamu yàlla waxu ko fi kenn. waxu ko fi kenn de. déglu waxuñu la loolu de. voilà Serigne Touba waxul ni bu leen jaamu yàlla. ay jullit lañ ñun. am nañ droit ku ñëw ci diine l'islam mais lii diine l'islam la ñun ñu bokk ci diine l'islam daf ñu engagé am nañ droit laaj ana preuve bi. Alpha. ku fi nekk loolu liggéey boo àggee ci yàlla loolu nga fay fekk am déet. waa léegi defal nag yow da ngaa confirmé màggal bi. yow boo deewee. waa xaaral boo deewee sa biir bàmmeel li nga fay fekk. yaa ko liggéey. libaas. waaw. da nga confirmé màggal diine la ok. màggal diine la mais yow dama bëgg a xam. ana preuve. waaw diine la kay ana preuve bi. ana preuve wala màggal diine la. déggoo li ma ne. loolu lépp diine la. diine la ba ñi koy dem mu jaral leen ñu koy defe ji. li ñu koy jëlee ñoom ak yàlla la. waxuma loolu mais demi màggal def xalu ma. yow waxoo ñoom ak yàlla da nga ne diine la. waaw diine la. voilà diine la. voilà léegi lan laa bëgg a xam. ñetti baat yu ma la njëkk a laaj. est-ce que mën nga ma se duggul sa yoon nekkul ak maandoo ak yooyu noonu. xam nga ñun dama bokk ci tarixa yi. sa waay laaj kenn du ko tontu ci laaj. yow da ngaa ñëw nga confirmé. da nga ngeen di laajaate ay diine la du diine loolu suñu diine la. luñ ci jëlee ñu nag yàlla la ñun la concerné. yàlla nee na haatu burhaanakum in kuntum saadiqin li nga confirmé indil ko preuve yow yaa confirmé ne diine la ma ne la am ko preuve ne diine la. diine la li nga sama question. Ismaïla sa micro li tax ñu dem ba gëm leen. tax ñu dem ba gëm leen. loolu concerné wu leen. luñ fay jëlee. yaa ngi jaxase yàlla la ëllëg. yaa ngi jaxase quoi bu ñu bojjee. jaxasewuma de. yow comme ça diine la ci ñun. loolu mooy libaas yaa ngi jaxase bàyyil ba ñu demaatee seen mbokk yi laay ni nga ñëw dugg incha allah dégg nga. yéen da ngeen a maandawul. yow weddi ngeen dootul tey yow jàpp leen ci yàlla ngeen maandu si yëf yi jàmbur. libaas dama nga soobu ci géej gi libaas dama nga soobu ci géej gi libaas bi ngeen def rek du maandu. libaas dama nga soobu ci géej gi sa tension bi dana wàcc dégg nga dama nga soobu ci géej gi tension bi dina wàcc sangu géej day wàcc tension dégg nga ñun doomu Ndar xam nañu loolu dama nga sangu ci géej. weddi ngeen dootul tey daal Lamp Fall wala mais waa ji xaw ma Lamine xaw ma. yàgg nga fi de waaye nga wax. wala ay nelaw. ok jërëjëf Kumba daa mel ne moo si topp Kumbista. asalaamaaleykum. ziar naa leen. dinañ ci jàmm bu baax. en fait man balaa ma wax li ma tax a dugg ci live bi
Yunus mi li ma lay ñaan mooy bu ma wàccee da nga gaaw ci wàccee da ngeen tijji live ne da ngeen ñuy xelal pour ñu xam suñu diine waaye yow ku ne piip rek nga wàccee nan lañ koy xamee. man du ma gaaw wàccee cheikh bi moom gën a gaaw wàccee sax moom bu yoroon compte bi nga xam. non yow maa ngi seetaan depuis ay 1 heure te déjà ñu ngi ci 3h06 mais gis naa ni ku ne A wala B nga wàccee ko sànq am na ku doon posé benn question man question boobu maa ngi fiy tëdd mais pourtant maa ngi koy posé wu te xaw ma réponse bi parce que nee na leen léegi waa nee na les question kooku laa bëgg nga répondre ma ci ba pare après man sama bos moom parce que man du ma murit lu ma la wax ci seen débat damay fen xaw ma ci dara mais man tey dafa am bi nga xam ne bëgg naa ko lool sama xol te su ma ko déggi sama xol day fay su ma meroon sax ma déglu seen zikkër yi damay kontaan te yàlla xam na ni mais ñoom taxul ma génn ci diine gi wax dëgg fa yàlla su ma toogoon benn fan julliwu ma sax maanaam dama koy gént mën naa ko gént ne ko gént gi sajaada la may woon wallaahi azim moom mooy tax ba ma delluwaat di julli comprendre maa ngi koy jël te moo lay won loolu nga ne sajaada bi man du benn yoon du ñaari yoon sëñ Babacar maa ko gént nii ci ay nelaw te moment yu may fekk ma koy gént day fekk génn naa ci diini damay toog man maanaam su ma toogee sama période ba pare war a recommencer waat julli day mel ni am na lu muy téye pour ma recommencer mais saa yu ma ko géntee damay reprendre di julli di jaamu yàlla. ok léegi yow seen jaamu yàlla ci ay gént. yow seytaane ngay gis de. yow dañ la war a yow ay gént moo lay dëggal sa jaamu yàlla. ay côté gàmmu est-ce que même chose moo am ci côté tarixa tijaan yi damaa bëggoon a xam rek parce que man moom basé wu ma ci leen de trop. Kumbista. balaa may gën a sóobu nag ma bëgg leerlu loolu moo tax ma dugg ci live bi. maa xam ne mi ngi fi bismillah dina la leeral. Ismaïla sa micro sa kii day xur-xur quoi. Ismaïla est-ce que tonton Ismaïla ne xanaa amul ay jinax. maa xam ne yaa ngi fi ah. non ventilo bi la quoi. waaw day def ay jinax. xam nga ndar day wis depuis sànq ba tey maa ngi ndar mais day wis depuis sànq ba tey donc léegi day xaw a tàng quoi il faut nga taal ventilo bi. mais fii ndox mi kenn. waaw sama téléphone bi mooy déconné de salaamaaleykum. waaleykum salaam. moo xaw a yéex tuuti si man moo tax léegi maa ngi dégg waaw dama ralentir mais maa ngi dégg. soxna si dafa bëgg a xam ci wàllu tijaan quoi loolu la toll. kon comprendre ma question bi mu ne la bëgg a xam. comme ça murid yi tey seen màggal gi nu mu nekkee bidaa yaakaar naa si loolu la bëgg a wax ba xam tijaan yi tamit ñoom seen mbir yi gàmm googu noonu ba xam sax na si sunna wala saxul ci sunna du loolu nga bëgg a xam. loolu laa bëgg a xam. bismillah. xam nga jaamu yàlla Kumbista dafa am 3 fond waa sëñ may ñu Cheikh Paté Sow baal ñu rek nga fay sa micro incha allah Kumbista xam nga jaamu yàlla dafa am 3 conditions yoo xam ne il faut mu daje pour yàlla mën a nangu sa jaamu comprendre nga jaamu yàlla dafa am 3 charte yoo xam ne bu dajewul yàlla dafay rejeter jaamu boobu mooy lan bu ci njëkk mooy jaamu yàlla bi ngay def faaw mu nekk loo xamante ne yàlla moo la ko digal benn ñaar faaw nga royee ko yonent bi ñett faaw mu ànd ak ixlaas boo dajalee 3 conditions yi boo jaamoo yàlla dina jël sa jaamu léegi ñu xool màggal Tuuba fan la ko yàlla diglee ci alquran baqara ba naasi amul fenn fu ñu yàlla digalee chaque at ñu dajaloo Tuuba di ko sant moom wala di fa sant keneen amul fu ko yàlla diglee baqara ba naasi amul buñ nee dañ koy royoo yonent bi nañ dellu ci sunna amul benn téere sunna fenn ci àdduna fu ñuy nettalee ne yonent bi daan na dajale saxaaba yi naan leen kaay leen santale ma yàlla donte moo ci gënoon a yaay musu koo def te moom mooy suñu royukaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën gi mindeef moom la yàlla tànn yónni ko nañu topp leen ko boo leen ko toppee di ngeen texe moo tax ñun jullit wareef la si ñun bépp façon jaamu yàlla bu ñuy def il faut ñu saytu ko comprendre nga il faut ñu xool ko xool bu baax xool ndax li yonent bi daan na ko def parce que bu fekkee yonent bi daawu ko def ñun buñ ko defee yàlla du koy rejeter yàlla du ko jël su dee loolu la diine bi kon dafay jaxasoo kon ku mu neex sos lu la neex comme keneen nu mu sosee màggal man su ma neexee léegi ma créé benn diine nga laaj ma maa xam ne an sa preuve sa jaamu yàlla bi fan lañ koy fekk ci alxuraan
su ma la indilul preuve bul jël jaamu yàlla boobu parce que yàlla après moom yàlla du ko accepté ndax royee woo ko yonent bi mu yónni te kumbista yàlla du yónni yonent bi ba pare yonent bi matale mission wam ba mat sëkk ba yàlla seedeel ko ne ko al yawma akmaltu lakum diinukum diine ji mat na ba yonent bi jóge fi après keneen ñëw indi leneen lu wuuteeg yonent bi lan nga war a def la keneen kooku noonu indi loolu da nga ko war a rejeter loolu waroo ko jël parce que loolu noonu yàlla gërëmu ko yow li nga am preuve li yàlla gërëm mooy li yonent bi nekkoon bu ñu xoolee màggal Tuuba du farata du sunna du lu ñu sopp du alquran du lu yonent bi daan def du lu saxaaba yi daan def ñu ñëw si tarixa tijaan lan la benn waay bu ñuy wax cheikh moo xëy ne dafa gént yonent bi jox ko wird bu ñuy wax salaatul fatihi xam nga gént boobu kañ la ko dikkal 11 siècle après alil Harazim taalibeem dégguma Cheikh Alpha da koo gis merci géntul da koo gis sax da koo gis sirran wa jaxran yonent bi jox ko wirdu salaatul fatihi loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi yonent bi faatoo ba mu am 11 siècle 11 siècle ginnaaw bi fi yonent bi jugee ba mu def 11 siècle la loolu noonu door a am te lu ne xew na ci gannaaw yonent bi sallam waa rey nañu ay saxaaba bàyyi na fi ay saxaaba ñu jote seen biir am yonent bi bi mu fi jugee maanaam diggante bi fi yonent bi jugee ak diggante bi cheikh nekk moom gis na yonent bi xew yu bëri xew na fi rey nañu Omar ci biir jàkka ji yonent sallam tëdd ci bàmmeel bi jogut wallahi loolu yëpp xew yonent bi ñëwul lijjanti ko léegi kumbista comment se fait-il que après 11 siècles maanaam 100 ans ba muy 11 fois yonent bi bàyyi loolu yëpp bàyyi bu 11 siècle ñëw dem ba Maroc fekk benn waay bu ñuy wax cheikh jox ko salaatul fatih ñu jàpp alquran wër ko ba mu daj baqara ba naasi amul fenn fu yàlla di ñu digalee ñu wirdu salaatul fatih moom yonent bi mu dund ba jóge fi mësta wirdu salaatul fatih defiyee nañ tiijaanu àdduna bi yëpp duñ la mës a indil dalil ne yonent bi da doon wirdu salaatul fatih amul saxaaba yi nga xamante ne yàlla da leen gërëm ñu daj lu nekk ci diine ji mësu ñoo wirdu salaatul fatih imam Malik mi nga xamante ne ñun Sénégal ci ngiram lañ tënku mësta wirdu salaatul fatih xamu ko lu gën a doy salaatul fatih tricage la tricage bi mooy yonent bi moo faatu ba mu am 11 siècle mu jógee bàmmeelam ba nekk ca Medina dox ba Maroc ñëw fekk cheikh mu toog mu jox ko wirdu salaatul fatih mu ne ko wirdu bii de soo ko wirdee benn yoon day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois et cetera léegi salaatul fatih boobu ñuy yëpp boo ko firee lu mu wax dinaa ko may dinaa ko jox ma dem ben ànd par léegi lu gën a reelu ci mbir bi mooy tijaan yi fu ñu wekk seen diine mooy benn waay bu toog ne yonente bi maanaam tricage la gën a xaw ñu benn waay bu toog ne yonente bi moo jógee bàmmeelam ba mu faatoo ba am 11 siècle la jógee bàmmeelam ba ca Madina dox ba ca Maroc fekk cheikh fa mu toog mu jox ko yóbbu bi salaatu fa nii la demee maa xaji damal àggali naam léegi kumbista ñun salaatul fatihi li tax ñu koy weddi risqué suñu vie yëpp toog di ko weddi te ba keroog ñuy sàngoo suuf ba yow mal xiyaam yàlla di dekkil jaami dañuy weddi salaatul fatih parce que xam nga lu tax yàlla suñu boroom subhanahu wa taala lépp lu mu weddi ñun jullit devoir la suñu ñu weddi ko te yàlla moo ñu jox autorisation pour ñu weddi yàlla moo ñu ne faman yaqfur bi taaxuti wa yu'min billah weddi leen ba mu set ngeen door a gëm moo tax ñun lépp lu ñuy gëm lépp lu ñuy saxal dañ koy saytu ci alquran saytu ko tam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatul fatih dañ ko créé ci ginnaaw yonent bi lañ ko créé te lu ci gën a garaaw mooy dañoo tuumaal yonent bi lan lañ ko tuumaal mooy que ne yonent bi moom dafa trahir umma islamique bi yëpp da leen trahir mooy lan mooy dafa dund ak saxaaba yi daj lu nekk ci yonent bi saxaaba yi doon protéger yonent bi xare bu daan am saxaaba yi maanaam li leen yonent bi jaraloon maaraka dayti ànd ak yonent bi ci lu ne ba diine gi taxaw moom yonent bi mu nëbb leen salaatul fatih jóge fi dem jox ko cheikh loolu trahison la n'est-ce pas donc boo gëmee salaatul fatih di ko wirdu yow gëm nga ne yonent bi dafa trahir umma islamique bi te it gëm nga yonent bi matalewul la ko yàlla yónnee woon parce que yàlla moo ko seedeel ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum diine gi tey mat na après yonent bi bàyyi loolu yëpp 11 siècle après mu dem indi beneen jaamu yàlla bu bees boo xam ne kenn xamu ko woon
te loo ci xamul na ma wax la lu garaaw salaatul fatih Sénégal la yem ak tokk personnes yu koy wirdu Maroc yow voyagé nga n'est-ce pas xoolal yenn jullit yi nga gis xamoo ban dëkk nga nekk. ak Nigéria parce que man demoon naa ba Fès. Nigéria kan moo ko fa yóbbu ku ko fa yóbbu. kan moo ko yóbbu Nigéria mais gis naa ko fa. waa Nigéria kan moo fa yóbbu salaatul fatih. ba Malaisie aussi gis naa fa pareil mais salaatul fatih est-ce que niroowut ak salaatul ala nabi. déedéet salaatu ala nabi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale c'est diamétralement opposé ak bi fi Cheikh Tidiane bàyyi. yonent bi moom moo ñu jàngal ban façon la ñuy jullee ci moom te façon bi ñuy jullee ci moom dafa wuuteeg bi fi Cheikh Tidiane bàyyi ça n'a rien à voir. te moom ngay def ci julli booy julli est-ce que yow soxna si est-ce que kumbista est-ce que sañ nga bàyyi salaatul Ibrahim ci biir julli def fa salaatul Fatiha. salaatul Fatiha non duma ko jullee. salaatul Ibrahim kay moom ngay jullee. loo dul jullee nag. loo dul jullee ñu ni la moom ak alquran ñoo tolloo 6000 fois loolu ñu lay wax nee nañ la mook alquran bi wàcc ci yoon saa salaam muy kàddu yàlla nga xam yoon saa salaam balaa mu daan wax dafa naan xayru kalaam kitaaballah nee nañu ci julne yàlla nee na mooy li ci gën a wér wax jooju nga xam ne ni melokaanu borom bi la jàlla wa ala benn waay nee na salaatul fatiha boobu benn salaatul fatiha tolloo nag 6000 fois alquran 6000 fois waxul 600 fois waxul 6 fois. 6000 fois. mais kàddu boobu noonu est-ce que yéen xam ngeen fuñ ko teg tamit parce que salaatul fatiha aussi intellectuel que tu sois aussi islamique que tu sois amul foo ko mën teg zahiran wa batinan amul. non non bëgg xam ne fi salaatul fatiha Ismaïla may ma damay bañ bu génn débat bi ci gàmmu ci màggaloo nekkoon salaatul fatiha en tout cas soxna bi lay lenn laal ci résumé ak lu gën a garaaw sax lu wax loolu moo war a gën a jar a focaliser wu nee na moom saa yu toogee jaamu yàlla rek day gént Serigne Babacar saa yu géntee Serigne Babacar rek après ci lay gën a góorgóorlu sa jaamu yàlla léegi yow jaamu yàlla da nga ko wékk ci gént léegi alxuraan wékk ma ko pas exactement parce que même ci waawan bi ma fa demee alxuraan moo war a niital doomu aadama di ko jubal yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi na loo xam ne moo war a niital doomu aadama di ko jubal seetaan dafa am lu muy naxee doomu aadama ba seetaan sa biir jaamu yàlla day ñëw di la ci nax day ñëw ngay gént bu ñëw yor jëmm benn sëriñ nga gént sëriñ boobu nga ne yaa ngi commencé baax fekk lu mu bëgg ci yow moom mooy nga màggal sëriñ boobu dem ba jël sëriñ boobu ëppal ci moom teg ko foo xam ne àgg na fa comme nit ki da nga war a gëm ni man dama war a jaamu yàlla ma dama war a jaamu yàlla ndax alxuraan bi dama ko war a jëfe mais pas gént parce que gént day ñëw tey suba day dem te gént ab nit wala ab sëriñ loolu du tegtal ci jaamu yàlla yonente bi rek la seytaane mënul jël meloom waaye keneen koo mënta doon seytaane day jël jëmmam seytaane léeg-léeg bu nu mënul nax ci ay caaxaan ci jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla ci la lay ñëw di la ci njuy ñoo fekk la sa biir jaamu yàlla benn sëriñ man dégg na li ngeen di wax d'accord naa ci mais d'une part tamit gis naa ni ñoom seen côté wallaahi dañuy delloo nit ñi seen xel yi ci yàlla parce que boo ko jëlee ci côté sëñ Mbaye Sy Abdou ci conférence bi bëri buy waxtaan danaan tey jii nga ñëw jaamu naan ma sëñ bi ñaanal ma yi kenn xamul te jaamuwoo say waajur amul benn njëriñ amoo leen fi kenn ku dul yàlla ndax man yàlla laay ñaan kon xam nga ni kooku mi ngi delloo ci yàlla. mais parce que delloo nit ci yàlla mais est-ce que ma ngi lay wax la yoon saa soom doon wax ci wàll li yoon saa soom façon est-ce que moom mi ngi ko fas maanaam lépp lu ñuy fas ni ki lay digal dama lay jox benn exemple boo demoon tey ji benn prêtre am na benn borom xam-xam dafa gis benn labbe di jaamu yàlla bay jooy muy jooy ñu ni ko waaye yow diw da ngay jooyal kii di jooy te moom day wax yàlla am na doom lu mu wax dafa ni leen dafa ni naa dindi si modérateur yi de Cheikh Younous waaw mu ni ko kii lu tax du ma ko jooyal parce que kii mi ngi jaamu yàlla joo xam ne dañ na ci moom xam nga tey jii kii amee pas-pas boo xam ne dafa wuuteeg pas-pas yonent bi kooku lu mu jaamu yàlla du ko xool parce que yàlla dafa ni ku wuuteeg yonent bi moom nga wuuteel. dégg nga mbokk yi modératrice instant yi nii. soxna si mbir mi daal li ñu lay digal mooy muy wàllu gént dafa am lu ma la ciy préciser li Alpha doon wax léegi
bare na ñoo xam ne seytaane ci gént la leen naxee day ñëw wan la Ismaïl nan la Ismaïl bi de ku kawe la ci yàlla nangam nga gis ko muy jaawante jàkkat di ñëw te yow vérifié wu pas-pasu Ismaïl di la wan ay mbir ci Ismaïl ba nga dem jàpp Ismaïla ni dafa yegg ci benn daraja boo xam ne ni war nga ko mën gëmal léppam te waa jooju ngay wax ci photoom rek boo ko gisee benn photoom sëñ Babacar boobu ngay wax photoom est-ce que julli dana takk croix. mais julli dana croix takk bi croix. xanaa du yeneen yàlla Isa lañ kii woon noonu. si boobu noonu. déedéet Isa kenn daaju ko loolu la yàlla wax ci alxuraan. kenn daaju ko. kenn daaju ko yàlla kenn daaju ko. leeral nañ ko dañuy yóbbu ci beneen débat soxna si. moom comprendre ma lu bëri ma pour mën a comprendre foog ma enquêter de trop xam naa après dinaa abonné ci da ngay abonné ci Maaxadi comme ça dinañ gën a déggoo incha allah. da ngay abonné ci Maaxadi comme ça léegi après yéen ñaar entre jigéen ngeen yaatal quoi dégg nga. ok merci beaucoup. voilà. incha allah yal na yàlla sàmm la. di nga dégg. yal na yàlla sàmm la vraiment nag vraiment nit ku dal nga ku vraiment tu kii yal na yàlla sàmm la. yal na yàlla barkeel sa dund macha allah. incha allah. soxna Koundou boo duggee si kaddu diine gis nga Cheikh Alpha ci lii bi muy connecté boo demee YouTube boo bindee kaddu diine soo bindee salatul fatiha di nga gis carrément ci live yi ñu ci def après nga dugg si di déglu incha allah yal na yàlla jubal na jubal ñi. amiin. waaw Serigne Cheikh boo mënee ñëw bismillah. waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah. Assalamualaikum, gay. Waaw man yàgg naa ci kii bi. Yàgg naa ci. waaw ñoo ngi ziar bu baax. Cheikh bi li ngay wax leerul de. waaw man asalaamaaleykum. yow teel micro bi yéen ñi di bind naan Serigne Babacar Sy amul na wala Serigne Babacar Sy Serigne Babacar am na histoire Serigne Babacar dem na histoire Sénégal dañ leen taarix dégg Serigne Babacar Sy ak colon yi nii lañ defoon ay gars yi lañu Serigne Babacar Sy médaille yooyu kam na ko takkal médaille bi takk kam na ko takkal tubaab yi ñoo ko takkal dafa am mission bu mu doxal tubaab yi takkal ko ay médaille Serigne Babacar Sy moo ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia ñoom ñoo dem ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia dem faagaagal Mamadou Dia te ñëpp xamoon nañ Mamadou Dia vision bu mu amoon mais Serigne Babacar ak Serigne Fall ñoo ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia Serigne Babacar Sy ay grade takk boo xoolee ay grade la fees dell tubaab yi colon yi ñoo ko takkal kooku dafa amoon allié colon yi la woon seen pion la woon bu leen sonal quoi. man bu nekkee ni man ci man xam naa ni saxul ci li nga xam ne moom moo di alxuraan saxul ci sunna waaw saxul ci alxuraan saxul li nga xam ne moom moo di sunna avant na peut-être mu nekk ab topp parce que jàpp naa ne dañoo bëgg nit ki nga xam ne ñoom dañ koy topp bëgg nañ ko bëgg woo xam ne nii ca la mu woote tamal ci li ma jàpp cay jàngale tamit mu ngi ni du sëñ bi moom moo woote màggal boobu noonu màggal bi suma juumle sëñ Fallou moom moo ko woote ne nañ fekk si Touba mais sëñ bi dafa ne fu ngeen mënti toll fu ngeen mënti toog mën ngeen fa màggalee dajaloo bi sëñ Fallou defe naa moom moo woote li nga xam ne moom moo di dajaloo bi mais du lu sax. kan la ñuy màggal. mais mbir bi ñaari chose la. kan la ñuy màggal. non màggal bi dafa nañ ko santale dafa nañ ko santale yàlla. waaw kan moo firee màggal bi santal xam nga de am ngeen ñaari wax am ngeen màggal am ngeen santal màggal ak santal ñaari moo la yoo xam ne définition yi dafa wuute trop. màggal ak cant. firi cant nga firi màggal. waaw ñaari moo la yoo xamante ni seeni maanaa xaajul bay jege. seeni définition xaajul bay jege. ay définition yi sorante la. màggal ak cant. léegi nag. pourquoi de cant à màggal. kan la ñuy sant. xëy na yàlla la ñuy sant. bu dee sëriñ la ñuy sant loolu moom bokkaale la. kan la ñuy màgg. léegi il faut ñu wax ni moo màggal bi fan la jóge cant bi naka la def ba jóge cant dem ca màggal. wala màggal bi moo jóge ca màggal dem ca cant.
xam nga ñoom ñu ngi tudd ay af mbir mi ñu mais ne mënoo ñëw ne ma màggal lu muy firi mooy cant déedéet. non dama ne déglu dama ne màggalu xam nga ñoom dañ ko tuddee màggalu Tuuba waaw màggalu Tuuba lañ ko tuddee mais li nga xam ne moom moo di racine bi moom mooy ki nga xam ne moom lañ sos loolu noonu kii biñ ko andee Tuuba lañ tuddee affaire bi màggal Tuuba mais mu kële bi mu jugee moom dafa ne santale leen ma yàlla li nga xam moo di bés bii waaye kële doomam bi mu ñëwee dafa ñëw ne nañ ko màggal ca Tuuba bés boobu noonu ñu ko doon santale nañ ko màggali jee ca Tuuba yaa ngi dégg moo tax xam naa li nga définition ñaari définition bokkoon mais bés ba la ñuy màggali ca Touba mais normalement foo mën ci toll mën nga fa cant boobu noonu ngay wax noonu mën nga fa chanter li nga xam ne moom moo di kii bi bés boobu noonu. moo ma jaaxal moom mooy yéen murid bu dugg tey ak keneen ki dugg ak keneen ki dugg. lu ñuy wax du doon benn. lu bokkul quoi ba loolu moo ma jaaxal man ba tey. wax day wuute ba man daf may jaaxal quoi parce que. wuute bu muy wuute mooy kii dafay wax ne sëriñ bi moom diglewul màggal kii ne sëriñ bi moom digle màggal waaye moom wootewul mbooloo loolu moom woote mbooloo léegi yéen seen version yi nii tey ñun ban lañ ciy gëm ay version yu wuute sax version yu bari ngay dégg waaw loolu tam ci seen nga xam ne si gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoon bi ko yàlla rëddal dafa leer amul ay jiixi jaaxade ngay xalaat ba xam lii la ay version bi wala version bi déedéet mais foo fekk tey waa awlu bi daal si loolu dañ ciy nekk. xam nga sëñ bi man actuellement yaa ngi dugg sax ci domaine moo xam ne yaa ngi dugg ci yonent bi wala yàlla suñu borom. man yàlla dañoo bind ko ñu jaamu ko. waaw d'accord naa loolu. ñu dugg ci demanu yàlla dugg ci demanu yonent sallallahu alayhi wasallam. non je veux dire foog nga déglu ma tuuti rek. dama ne maanaam sooy dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga ne yàlla subhanahu wa taala ci domaine boobu noonu man dama ne loolu noonu dama classé fële actuellement ñu ngi dugg ci li nga xam ne man boo dégloo li ma lay wax dama la ne dañuy dugg ci nit ki nga xam ne day juum xam nga yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ne lépp lu ma waxeewu ma ko sama bànneexu bakkan dañ ma ko waxloo comprendre kon kooku du boo andee moom day ngay jegele sax leneen quoi man jegelewu ma foofu de dama la ne sëñ bi li mu bind maanaam ab njuumte mën na ci am xam nga mënu ñëwee mën a ne yonent sallallahu alayhi wasallam bind am na njuumte dama ne li mu bind. dégguñu la de da nga sori micro bi. ab njuumte mën na ci am léegi njuumte googu noonu ngeen xam ne yéen axlu borom xam-xam yi dem ngeen ba ngeen toog jëmmi jamono ngeen toog ba léegi ba gis ko ñu ngeen teg ko ci table bi nit ñi di nga xam ne nit ñi di ko déglu ngeen di toj. nit ñi nga xam ne tey yor nañu xel ñi nga xam ne tey ñu ngi kii yéen a ngi teg ba pare di andiwaale li nga xam ne moom moo di ay di dalil yoo xam ne day leer waaw ma ne dëgg boobu noonu ngeen xam ne da ngeen ko bëgg prôné ba nga xam ne ñëpp jot ci man ci loolu laay wax ma ne la léegi loolu. dégguñu la de. dégguñu la. ma xaar wala. sama micro tàkk buy tàkk ah. déggoo waaw léegi ñu ngi lay dégg léegi baax na. léegi question bi lenn la màggal Tuuba. diine la bokk wala bokkul ci diine. non tontu naa la sànq. loo tontu nee naa la ñëwul ci diine. nga waxaat la ne la sunna taxawalu ko. ma ne la xanaa amaana comme ab topp lay doon parce que ñoom ki nga xam ne dañ ko jiital seen kanam. kooku la ñuy topp ci loolu noonu mu ñëw kii ne nañ ma cantalee yàlla bés bi ñoom loolu la ñuy kii. am daal ku ñuy topp waaye nekkul diine nekkul sunna dafa am ku ñuy topp. parce que lépp loo xam ne nekkul diine. nekkul sunna ab topp la mën a nekk am déet. ok comme loolu leer na jërëjëf. jërëjëf léegi Cheikh Yunus baal leen ma rek man damaa bëgg a wàcc nii ma tënk tàggatoo ak mbokk yi incha allah après ma bàyyi ñeneen ñi Mouhamed Cheikh Paté maa ngi jéggalu bu baax. lii sax kay parce que live bi suba dina amaat incha allah. damaa bëgg tuuti nii 1% laa xam xaw ma 2%. léegi mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal man boog maa ngi leen di jaajëfal ci temps bi ngeen jël doon ñu déglu yàlla na yàlla sàmm leen yàlla fay leen yiw di dénk sama bopp di leen dénk mooy nañu ragal yàlla ci suñu cër yi mu ñu jox il faut ñu xam ne ñun moomuñu suñu bopp yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu sàkk tey jii ku ci nekk ci ñun na nga xool at bi nga juddu at ba ko jiitu fan nga nekkoon existé wuñu woon yàlla moo ñu sàkk amal waaw maa ngi jéggalu sëñ bi damay tënk rek ma dem maa ngi jéggalu sëñ bi may ma rek dama fayal micro kii man ma tënk wàcc bàyyi ko mu wax kan la sax
kenn xamul kum doon. Mouhamed la Mouhamed. non du man de. non beneen Mouhamed bi la Mouhamed baal ma rek nga may ma daaneel après ma bàyyi la nga continuer. waaw kan mooy wax man kii wax gi ma ko gisul sax. Mouhamed borom oto bu bële bi la foofu. mi ngi wax man mais si man dafa micro dafa tëj. moom la Mouhamed RVS bii la. non du man. sëriñ bi la ki bind sëriñ bi la. situation la xaw situation. situation yi yaa ngi soog a yéegi. waa jéggalu baal ñu rek 2 minutes rek après nga wax bismillah. léegi ma ne mbokk yi ku ci nekk ci ñun na nga xool ban at nga juddu nga xool at ba ko jiitu fan nga nekkoon existé woo woon yàlla moo la amal est-ce que yàlla moom daf ñëw sàkk nii rek gratuitement non daf ñu sàkk ba pare tegal ñu ay charte nañu dama leen bind pour ngeen jaamoo donc ñun façon bu ñuy jaamoo yàlla dañ ko war a xool bu baax a baax ndax bii nii est-ce que bii nii mooy bi yàlla gërëm parce que àdduna yàggul yàlla dinañu dajale yow mal xiyaam ñun ñëpp ku ci nekk si ñun mu àtte ñu comme que nag àdduna yàggul te yàlla dinañu dajale àtte ñu nañu xool bu baax suñu diine fan lañ koy jëlee si kan lañ koy jëlee ak tam naka lañ koy jëlee ñu ragal yàlla ci suñu cër yi suñu tànk yi buñ ko jëlee dem màggal wala fu ñu mënti dem yow mal xiyaam dinañ ko layoo ak borom bi ñu bàyyi xel loolu te topp alxuraan ak sunna ndax mooy dëgg alxuraan ak sunna moom la jullit bi war a topp alxuraan ak sunna mooy dëgg loolu duñ tàyyi ci di ko wax alxuraan ak sunna woowuñ leen ci màggal woowuñ leen ci addiya laajuñ leen xaalis laajuñ leen oto laajuñ leen kër alxuraan ak sunna lu muy woote mooy topp yàlla bi ñu sàkk ak yonent bi mu yónni si ñun poye baar lii la jullit bi war a def donc lii laa amul lu ma doon tënk ma wàcc bàyyi leen ngeen continuer. parce que